Seck maa lay seet. maa lay fay. ci loolu. maa ngi nii sant yàlla. yaa ngi cool. maa ngi cool waaw. foo indi. waaw tey damay indi woon suma rak Garga. mais yàlla mayu ko ndam quoi maa ngi koy ñaan nag bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. moo gën a doon bëre. moom ak benn booy xaw ma booy boobu ku ñu doon bëre si xaw ma. nan la bëre moom. ah. sa booy bi lu mu bëre. non 5e combat bi la bëre. erreur bi lan la bëre. non erreur bi war a daanu la rek lamb moom bàyyi soo waree daanu cuune ngay doon waaw. Maguette Seck toogaay bi yàgg Boy Niang 2. waaw boobu ba léegi. yaa ngi ci combat yaa ngi ci contrat combat dañ ko doon dox mu yàqu wala yàqu lan moo xew. non dox nañ samay combat mu yàqu amoon naa fi combat mu yàqu man ak Tonnerre mu yàqu mais man maa ngi si li ma war a nekk rek maa tijji saison bi bëggoon naa ko tëj mais suñu borom mooy dogal mais maa ngi samay entraînement di ñaanal ñi dëkk Géejawaay am combat yàlla may leen ndam mais booy yi ñoo ma ñemeetul daal man sama gis-gisu loolu la booy yi ku ci dem Musaana wax jox ma Boy Niang jox ma Boy Niang dala daan bëgg a rey mais léegi déggatoo kenn laaj ma jugee doomu Jalaaw ba léegi déggatoo kenn laaj ma waaw maa ngi bëggee Sada Sam sama benn xarit foofu laa yendu tey mu defal ma lu toog foofu laa añee ceebu ginaar bu amul benn kii du nuyu Sada du nuyu Xaadim Mbay suma xarit du nuyu ñëpp du nuyu Youssou Ndour suma rakk di ko ñaanal combat bi mu jëm yàlla may ko ndam waaw. waaw léegi damay ñëw ci Géejawaay Maguette. waaw sorti mujj gi. yaa ngi dégg neexul. waaw ah. Géejawaay sorti mujjee def yëpp da ngeen koo ñàkk loolu tamit lan ngeen war a defaraat. lan moo leen topp lu xew ndax dañuy xool Caatu Daawda Fall foog naa moo ko njëkkee. mu génn ñàkk Youssou Ndour topp si ñàkk Balla Gaye dem génn ñàkk barki démb Guy gi génn ñàkk loolu tamit ci Géejawaay. waaw ñàkk moom suñ borom a koy def suñ borom mooy def ñàkk moo def ndam mooy xool ku ko neex mu jox ko ñàkk mu xool ku ko neex mu jox ko ndam mais làmb nag isam lu wax bu yooyu yëpp weesoo liggéey mooy priorité bi quoi liggéey entraîné teg li ngay def ci yoon jox bis bi àq soo ñëwee lu la yàlla jox nga xam ne lii la yàlla jox nga jël ko man sama gis-gis loolu la. maanaam kon tey bu may xool wala bu ma déggee nga wax. ci entraînement lañ war a gën a bàyyi xel. seen entraînement dafa des. waaw bien sûr football suñ génnee ailier bi am na latéral bi mën na ko dimbali latéral bi suñ ko duutee axe bi mën na ñëw dimbali ko mais bëre amul loolu bëre sport individuel la kon dafa laaj nga liggéey root lu doy loo xamante ni soo ko indee ci bis bi buñ bëree fii ba suba di nga ko mën a gérer suñ bëree bëre bu gaaw di nga ko mën a gérer man sama gis-gis loolu la. waaw maanaam liggéey bi moo des. waaw non liggéey ku nekk ak la nga xam la ngay liggéey quoi man de combat su ma ko dee def di bëri ci stade bees bii wax dëgg yàlla dinaa lu ma doon def benn dinaa ko def juróom waaw. arène nationale day weer de. arène nationale day suul ndaanaan dëgg la day suul ndaanaan. man de bëri naa fa 35 minutes. xam nga dafa ne. mais xam naa ni arène nationale ku liggéeyul. man mbër mu may njëkk a conseillé xam nga lan laa lay wax del yéeg diin bu baax tànk yi dafa war a liggéey ndax arène nationale ak stade Iba Mar duñ benn. merci. waaw di ñaanal ñëpp di ñaanal Balla Gaye 2 di ko wax ni ko làmb noonu la ñi daanu ñëpp làmb noonu la làmb moom ku nekk di nga am bis parce que suñ borom noonu la tëralee ay mbiram mais ku ci nekk boo amee bis na nga ko encaissé ak ngor encaissé ko ak jom encaissé ko ak liggéeyuwaat après loolu moo am solo. mais tamit xamuñu ma la wax lu néew daal jëf lu bari man loolu laa gis. man noonu laay dundee. ok Séri. Allez maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay pël. maa ngi lay féliciter si tey bis bi. waaw ñu ngi lay remercier tam ci teewaay bi. waaw noonu la demee. ngeen tëgg. tëggaat tey ngeen tëggaat. waaw ñu leen di ñaanal nag ngeen di gën a tëgg. amiin. ni mbëri toogee di xaar. macha allah ndax làmb soxla na sën yi mel ni yéen. tey lan nga ñu mën a wax ci làmb diinaa bi ngeen duggee bi ngeen ñëwee tamit wàññiwu leen da ngeen a yokk. waaw mais par rapport ak bi ngeen duggee ak léegi lan nga ñu mën a wax ak lan moo nekk seen kanam. làmb neex na waaye yombul loolu daal lañ si xam mais après xam nga plus ngay avancé début bi dina am erreur yooyu def plus ngay avancé ngay gën a bàyyi xel yenn yi
ngay gën a bàyyi xel yenn yi après yenn erreur yi du la dalati quoi loolu rek la mais plus ngay avancer tamit plus encadrement bi di gën a mag affaire yi di gën a baax waaw. tey ngeen nekk yow Jimbo Pape Sarr. ngeen di liggéey bu mucc ayib. yéen ñett nu ngeen def ba combat di taxaw nu ngeen di taxawalee combat yi wax ko Jimbo la. combat bii nii par exemple Mbaye Gouye Gui Zarko waa diaspora bi ñoo ko taxawal nga si remercier ñoom Toumani Toldo gars yi yëpp bu ma limee fàtte si ñenn ñi parce que waa diaspora bi ñoo ko taxawaloon parce que waa Sen Lamb TV dañ ko bëggoon après mujj gi ñoom ñu ne ñun nañ ko jël noonu la demee après ici des yëpp xam nga staff bi léegi dafa gën a yaatu bëri na ñoom Pigeon ngi fii ñoom Jogoy tout ça Modou Anta jàppale ñu si tamit bu baax moo tax lii nii mu demee nii quoi. sans frontière. waaw sans frontière amul frontière ñëpp la nekkal ñu koy remercier bu baax a baax waaw. fan ngeen jëm fu mu toll nii bu ngeen jógee fii yéen a ngi xalaat yeneen journée wala ngeen di noppalu ba déwén lan ngeen xalaat. fan ngeen bëgg nañu dolliwaat benn ci kaw ñu am date. Lappali. ah Lappali. waaw yàqul dara dañuy jéem rek xam nga boo toogee nga tëgg ay combat tamit ngeen toog ba nga xool nit ñi siy liggéey loolu lu mu bëriwee. am na su dul dara sax am na lu tuuti looy def ci sa jeunesse su dëkk loolu moo ci ëpp solo noonu la demee quoi bu ñu amee doole. jaajëf. merci waay. merci beaucoup yaa ngi rafet nag. Mbër maa lay ziar. maa lay fay. yaa ngi si jàmm. maa si waaw. da ngaa woy garde corps. non ñi doon sunuy garde corps sunuy booy nañ. waaw. waaw tey nga ñëw stade dimanche passé yaa doon jàmmaaroo ak Gouye Gui yàlla may la ndam ñu lay félicité di ko encouragé comme ni ma koy waxee rek ndax lépp làmb la ndam li génnu Sénégal tey nga indi sa rakk mu doon daje ki nga xamante ne tamit mooy Pokola coow li bëri woon na yàlla xañ ko lan nga ñu mën a wax si combat bi diggante moom ak Pokola. waaw mais lamb la ndax man tawee su lu lamb ay xale lañ doon ut si yaa may dégg sport la dërëm bi génnul gaal gi Pokola champion la Papa Kane champion la ay xale nañ lamb ak seen kanam mën naa dem ba lamb boolewaat leen mais daal ay champion nañ ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu bon defal leen jàmm waaw. mais gis nañ ne sa gars yi am na ñu naan daanuwul kee daa def 4 at yow loo gis. non ñu demoon si télé bi nee na ma def na 4 at bi kenn gi ne ma boppam laal na waaw mais xam naa ni li ñu yoon may nañ ko def waaw bu fekkee site am na moom dañuy def li ñu yoon may bu fekkee site amul nag ñu xam ne dañ doon ut si ñàkk nañ waaw dem liggéey waat te kat jaaj yi dem liggéey waat rek moo des waaw. Reug Reug promoteur yaa ngi lay affronté wala ba tey dañ laa bàyyi ngay noppal. ah promoteur yi. waaw ñu ngi lay woo ñu ngi lay affronté wala dañ lay bàyyi nga noppal ci li nga tudd. waaw man du amul noppalu ko ndax lamb laay def ku ma seet si dinaa bëre ndax bëre mooy sama métier waaw lamb mooy sama métier ku ma seet si dinaa bëre ah incha allah. gaal gi ba tey foo ko teg gaal gi jóge na Géejawaay wala mu ngi Géejawaay ba tey. non gaal gi mu ngi Géejawaay mais xam naa dinaa ko seddi quoi ndax Géejawaay moom ñi fa des ay ragal nañ xam naa duñ bëre ak man mais dinaa ko seddi jëm ko yóbbuwaat caaray quoi xool ko ma si yabaat rek incha allah. mais dama gis yaa ngi la déggee temps yi am Diop joxal Ndiaye bi jokkoo ma jor jokkoo leen. non li ma siy wax Sénégal yëpp gis nañ li ma si wax dootuma si waxaat waaw lambang sunu kanam mu ngi si lambu maa ngi si lambu ma nga ne ma doonuñ sa ay mas doonuñ sa ay rakk ak mag non ma nga ne ma 10 ans bokkuñu sa relation kon man lambang sama kanam moom tey lambang mu ngi si kanam nan dem rek yàlla sunu borom nañu bu ñu boolewul ren dinañu boole déwén. da ngaa jàpp ne da ngeen a war a bëre moo tax nga koy laaj wala lan. man lambu ji amul kenn ku ma war a bañ ndax dama privé boo wane sama bopp man dama saf lambu bu ma duggee si géew ñëpp ay yuuxu. nee na benn mag du fi naanee ñeex. non benn mag du fi naanee ñeex waaw mais daal lambu la ñu ngi xaar daal ñoom ñu ngi xaar waaw ñu ngi xaar promoteur yi ku ñu lamb boole rek dinañ bëre ndax bëre mooy sama métier waaw. da ngaa sañse. waaw tuddee naa la nga. waaw naa ko ngeen. incha allah loolu du problème. merci beaucoup jaajëf. Paul maa ngi lay fay delloo ziar. rek lan. Noir. yaay ko. sant si yàlla bu wér. mbër kan ngeen di wax papa kan ngeen di wax. waaw papa kan wax la indi woon tey waaw. daa ñàkk woon. waaw daa ñàkk mais ñu koy sant yàlla rek. waaw xale la ko waa. lamb nii la wut ak ñàkk ñu wut la da ngay am wala nga ñàkk rek yàlla xañ ñoo day liggéey seet leneen rek. mais ñoom nee nañ nga ñëw ngeen bëre. kan si. sa kopp nee na nga ñëw bëre ak Pokola. man ak seen avancé lan la. avancé lan la. Ama Baldé. waaw seen papa la. waaw jeex na tàkk man ak moom la kon. yow seen papa. waaw.
Ama ziar naa la. man ak yow la mais man ak booy. waaw nice. booy yi ngay waxal. booy non booy dama wax ak ñoom. Pikine de Saint moom adversaire. léegi lan la promoteur yi. promoteur waxuñu ma dara ba léegi comme ni ma fa woon rek. yaa ngi toog di xaar maa ngi toog di xaar rek. te loolu léegi rek indil ma yow. waaw. merci beaucoup. merci Paul. jaajëf jaajëf. àdduna boo sonal yàlla fay la. ñu gis combat bi xaw a yàgg. waaw boobu da ko doon xaw a sóoraale xamul moom li mu yor xamu ko waaw ba mu xamee li mu yor après dafa combat fa jeex. mais moom xeexam moo gën a jaar yoon mais moom moo dem ardo. waaw loolu la xam nga nag ardo moom coup bu dal si bakkan rek la bu dalee day bëri loolu moom dal si làmb waaw. si ñu gis ne xale yi bu ñuy bëree da leen di xabtal boobu lan la. xabtal sa maam laa ko jëlee ngay për firdo yow ngay për firdo nga xam ne li xabtal yoo xam ne ngay pël firdo man dama pël firdo de. en tout cas mi salmi musidɗam ɓe piiw fulo kundaɓe pol jeeri ɓe bii mi salminiɓe ceɗɗo baynunke ballanta bii mi salminiɓe te Guinée. bii mi salminiɓe bimama maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar Paul. félicitations laa def. waaw merci encore. félicitations ñaari yoon. waaw merci encore. yow ak Pokola. waaw lépp benn la. ñu gis ne dëkkante bi sànq saf na sap. non day saf-sap amul caaxaat. Caaroy Pikine. waaw daar rek ñibbi. mën na métti mais day deex rek. waaw mais dañoo gis ne Pokola dafa daan nga daw jubale waa Caaroy ne leen ñëw leen. waaw Coly Faye 2 mu ngi fa Reug Reug sax mu ngi fa nañ ñëw ñu bëre waaw. da ngeen a war a bëri. waruñoo bëre ay morom leen ñun ñëpp ay morom leen waaw. tey Pokola lan la bëri conseil indi na doole nag liggéey na de. non ñun dañuy liggéey caaxaanu ay xale yu ndaw leen waaw mooy loolu.